dinaa am alal ndax sama fit may na ma ko fitam wu rëy woowu mujj na kaso la àgg laata muy àgg ci alal kaso dogale na ko bari na it ku ni dinaa am alal ndax am naa fit. yow mi seetaan Wilane TV aboneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara toogaat fii tey ngir war a waxtaanee ak Seydou Oustaz Massyla Kane li nga xam ne mooy lu jëm ci wàllu immigration clandestine nga xam ne dafa xew yàgg na sax xew ci jamono yonent yi wala boog lu jiitu sax yonent Yàlla Muhammad di ñëw doon na am muy nit jógee ci réew mi mu dëkk dem ci beneen réew ngir sauver bakkanam ci immigration lañ koy tudd muy gàddaay wala ngir dem ngir uti koom-koom wala ngir dem ngir sàkku xam-xam kon dafa am ay façon waaye nag gis nañ ne tey bi nga xam ne moo lëmbe jamono mooy nit ki jàpp ne ñàkk gi mu nekkee pour mu génn ci dafay tuxu ci réew mi mu nekk dem ci beneen réew mu jaar ci porte yu normal yi te mooy yoon yi nga xam ne mooy yu légal yi xëy na mu të wala mu jafe mu jël yoon bi nga xam ne mooy clandestin bi nga xam ne dafay nekk loo nga xam ne que yoon du ko reconnaître dafay nekk loo nga xam ne que ay risque la dafay nekk loo nga xam ne que ay danger lay jànkuwanteel mun naa am mu yegg mun naa am mu bañ a yegg loolu nag am na ñuy tëb rek ne xaru la waaye deesu ko tuddee xaru parce que itam nit doomu aadama dina toll ci guddi yoo nga xam ne que ci lëndëm lay xuus yàlla rek moo mën a atte mbiram su ko defee kon delloo si waajur yi danañ ko sàkku ci oustaz ñi jéem a woyafal njaboot yenn yi ndax léeg-léeg nit toog jur doomam ci góor di jigéen nag borom kër yi léeg-léeg ñu def ko su ma sañoon sax duma la jur ndax ni nga mel amuloo jom waaw nangam nangam amoo looy bañ sa morom yi xanaa gisoo lu ñu def nangam nangam kooku boo ko waxee ndaw lu am jom da nga koy xabtal nit nag boo ko xabtalee lu mu def rek tabaarakallaahu sa loxo génnu ca état yi it di xool li ñuy dige ndax bëri na lu ñuy dige ci wàllu emploi mënuñu koo matal mukk parce que ni réew mi doxee mayu leen ñu mutal ko li ñuy jéggaani di ko indi ñoom ci seen bopp mayu leen ñu mutal ko kon mieux vaut que ñu wax xale yi dëgg comme ça bu fekkee dañuy digge lu mat 500 000 emplois par année te mënuñu ko mieux vaut que ñu dig leen loo xam ne sax mën nañu weesu loolu dana jur yaakaar ci ndaw ñi ak itam ñi nga xam ne dañuy créer ay sociétés nekk ci réew mi yor ay sociétés privées ñiy jéem di dugal seen loxo ci doxinu réew mi ci ndaw ñi léeg-léeg nga gis koo xam ne que dina am entreprise am mais ay salaire yoo xam ne lay fay ñi muy liggéeyloo salaire yooyu da leen di delloo ci torox tàng bi la yombal xiyam duñ mës a développé kon ñooñu itam gouvernement war na wàññi seen loxo ñiy fay ñi ñuy liggéeyloo ak bi nga xam ne mérito nañ ko pour que yooyu dina wàññi li nga xam ne mooy ñàkk gi ci réew mi ñàkk gi daal ci gàttal mooy indi li yëpp mais ñàkk gi bu ñu ko sotee ci côté bu nekk jéem ko càmbar ci côté bu nekk xëy na bu dañu li dina woyof ba nga xam ne que ndaw ñi danañ mën des ci réew mi ba jéggaani gi wàññiku ba clandestin bi wàññiku ba li ciy dee bari na trop semaine bu jot nga dégg ñu ne gaal gi këpp na nangami personne dee nañ ci kon daal ñu ànd taataan déglu Seydou Oustaz Massyla Kane mu indil ñu loo nga xam ne que dafay tukkee nag ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Serigne Alioune Wilane ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal yàlla tawfiix di ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp waaw muy lu am solo loo xam ni dugg nga ci muy lii xew ci dëkk bi te ñu di ko wooyee mbëkk mi coow li bari ci lool dafa mel ni sax li nga ci doon laaj sax mujj nga ko tontu parce que waajur yi am nañ ci part de responsabilité état bi am nañ ci part de responsabilité tey jii mën nañu wax ni 70% yi ci responsabilité état bi la waaye mën nga wax ni 50% yi ci responsabilité et tabarakallahu parents yi la xëy na 30% ci responsabilité day delluwaat ci ndaw ñi waaye ndaw ñi tamit bu boobaa mën nañoo joxar bi état bi joxar bi seen waajur daal di koy accuser bu dee waajur yi day tàmbalee ci yar te yar tamit yow wax nañu ni yar doom sax boo bàyyi ba mu juddu yar ba wees wala muy juddu ngay commencé yar bi te mooy fàkkal ko fi muy juddoo mu set wicc fàkkal ko fi muy juddoo waxuma environnement de mais ka muy jaar juddu muy ndeyam wutal ko ndey waaye tamit bo noonu nga amee honnêteté ak fulla ju wutal ko ndey na nga doon bàyyi ba noppi ndax ni maa ngi wutal sama doom ndey te yow doo bàyyi yi tamit erreur la da ngay doon bàyyi ba mat bàyyi sëkk nga wutal sa doom ndey loolu bu amee
bu sa doom juddoo nga nekk ca di def di mottali yar ba jamono bi nga ko war a jëlee teg ko ci loxo état bi te mooy jàngale bi njàngale mi nag day ànd ak yar masoon naa la wax ni la Serigne Moustapha Sy bu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na réew moo xam ne école yi dafa fees dell ba pare prison ya fees dell bu kenn waxati ministère de l'éducation nationale nañu wax ministère de l'enseignement rek ndax bu ñu leen éduqué woon ni ñu leen enseigné su boobaa yàqute yooyu du am waaye xale yi jàngal nañ leen yem ca te yaruñu leen ñu màggaale loolu dem ba am doole di sentir loo xam ni amuñu ngalaab bu ko mën a téye ñu débordé léegi kon njàngale ma dafay ànd ak yar su boobaa bu njàng amee yar am rek defar nañu société parce que nee nañu li gën a mën a yàq société ñaar la muy enseignement ak média li mu mën a yàq dara mënu ko yàq ñu tàggat loolu tudd nga baatu lutte contre la pauvreté mooy xeex ñàkk lu baree bari di xew boo ko seetloo ñàkk da koy faral di waral ndax yonent bi dafa rëbb ñàkk baaxul ci gor rawatina baadoo la ndax gor sax mën naa ñàkk te du yàq du débordé waaye baadoo la buy ñàkk rek di def ni mbaam di def mbaam bu ñàkkee rek mbaam bu xiifee rek daal di am yu mu wane yoo xam ne yu doy waar la waaye gor mën naa ñàkk tëdd mooy li ma doon wax ci sorti ba léegi te Serigne Cheikh waxoon ko ni sa ñàkk na ko sa poche yëg waaye bu ko sa personnalité yëg na ko sa compte bancaire yëg waaye bu ko sa dignité yëg bari na ñoo xam ni la leen tee àgg fa ñu jëm jikko yi ñu bëgg a yóbbaale moo leen tardeel ndax jikko yi dafa diis ndax bëgg nañu bu ñuy àgg ci am bu ñu àggee ba teg loxo ci am bu ñu làmbee daj ngor daj dignité daj personnalité daj yiw daj yàlla surtout loolu nag ku koy diri ba ko yóbbaale mën naa am soo yoon yeex mais ñi nga xam ne soxlawuñu dignité soxlawuñu personnalité soxlawuñu réputation bu rafet soxlawuñu yàlla seen jëmmi bopp rek lañu moom la ñu bëgg a indi ne lay ni cëpp ca alal kooku mën naa yomb ci ñoom nga tudd ko léegi muy lutte contre la pauvreté ñi nga xam ni nag dañuy génn di dem bu ñu demee ba romb âge boobu nag nga xam ni njàng ma des na yar ba des na boo leen waxee ñu teel a gis seen bopp waajur wi joxar bi doomam ni ko ku say moroom jaru bëy boo jarul bëyit njëgu bëy nga fasal jom nangam des na yar mais dafa am nu ñu koy waxee am na noo xam ne boo ko waxee nit dootu bëgg dara am rek mbaa dee moo ko gënal kon waajur woowu amat na beneen part de responsabilité ci waxin ndax waxi nit dañ koy seet yari nit dañu koy seet beneen bi ci des moo di wax naa ni état bi nga xam ne wax nañ ni wér-gu-yaramu àddina bi wér-gu-yaramu askan wi ñor nañu benn bakkan rek bu dee ci feebar ñun la ko yàllay laaj ba débloqué ay milliards ngir soowee benn bakkan ay milliards tabax hôpital fa ñuy nekk di ko inauguré ñu fekk leen fan leen yéen a ngi inauguré waaye kat gaal ga këpp na téeméeri bakkan dee na fa est-ce que kon tabax hôpital boobu dogale woon bakkan yooyu ak lu leen mën a motiver ba tax ñu këpp est-ce que dogale woon ko ci teel gënul woon di farata tabax hôpital bi loolu la arab bi wax taqdimul ahmi ala al muhim waaye it dañuy dellu bi joxar bi kiy dem ni ko nag am na lu shaa'ir bi wax te loolu sunu boroom a ko inspiré mu wax ko daf ni yaa taaliba rizqi fi dunya bi quwwatihi taduuru min baladin fiha ila baladin ataabta nafsaka fi ma lasta tudrikuhu wa daa umruka fi hammin wa fi nakdin law tirta bayna sama wal ardi mujtahidan fi shurbati lmaai gayra rizqi lan tajidu mu ne yaa taaliba rizqi fi dunya bi quwwatihi yow mii di sàkku wërsëg ci àdduna ci effort bu nekk nag lu ne mu jaral la ko taduuru min baladin fiha ila baladin di wër ci réew ba réew ma daj nga mu jaral la déplacer dem ci beneen réew mu ne ataabta nafsaka fii ma lasta tudrikuhu sonal nga sa bopp gaañ nga sa bopp ci loo xam ni doo ko jot ni nga ko bëggee wa daa umruka fii hammin wa fii nakdin te sànq nga sa dundit ci ay jàqare ki
yittee ki muurute xol ak coono ni ko law tërta bay na sama xamal ni law tërta bay na sama boo doon naaw am possibilité naaw diggante asamaan yi ak suuf mujtahidan ak effort boo mën a def ak li ndox di yomb yomb fii ak effort boo mën a def fii surbatil maa yi ngir naan guuxu ndox yaa ngi naaw diggante asamaan ak suuf di romb océan yi xayra rizqi bu yàlla dogalul muy sa wërsëg lan tajidu doo naan doo ca naan benn guux ak ni ndox mi niroo lu yomb robinet yeeg dex yeeg géej yeeg lépp nee na fi surbatil ma'i xayra rizqi lan tajidu yaa taliba rizqi fi dunya bi quwwatihi taduru min baladin fiha ila baladin at'abta nafsaka fima lasta tudrikuhu wa daa umruka fi hamin wa fi nakdin law tirta bayna sama wal ardi mujtahidan fi surbatil ma'i xayra rizqi lan tajidu. doguñu la sax waaye dafa mel na itam bu ñuy def jàngat li wolof naan fu ñuy feesee kenn du fa jàmbat góom waaye tabaarakallaahu bu ñuy jàngat réew yooyu ñu jëm tey seeni borom ya tax réew moomu ñu xemmem ko dañoo toogoon seen biir réew ba liggéey ko ba mel noonu waaye jéggaani wuñu ko de maanaam li leen immigration mayu leen la ñu am ñoom dañoo développé seen réew ba ñëpp ñee leen ñëpp daw di fa dem muy Chine muy Amérique muy France ba ci tey jàngat bi feeñ ne ci Sénégal gii tey borom milliards yi ñuy tudd yëpp li ci ëpp ci ñoom ay doomu daara lañ li ci ëpp ci ñoom demuñu bitim réew fii la ñu toog di banda ba am li ñu am ñeneen ñi sax jot nañ génn waaye bu ñu génn dañoo échec bañ ñëwaat Sénégal jógaat pour mën a liggéey mun naa ci lim ñu bari ku ci mel ni Serigne Boub ñëpp xam nañ ko fii la góorgóorloo ba am li mu am ku ci mel ni suñu mbokk Alaaji As Ndaw fii la góorgóorloo dëbbal ba am li mu am ku ci mel ni sama xarit sama wëllëre Alxaaji Abdoulaye Diabou Séniko fii la jaar jotoon na génn dem waaye yàggul mu ñëwaat waaye li mu am yëpp fii la ko amee fii la ko baana dem Tamba dem Diaobé fu ne mu jaar fa ba am li mu am tey et tant d'autres ñeneen ak ñeneen mën nañ leen tudd fii lañ jaar te ñooñu tey ñi jàngi woon bitim réew ba am seen i diplôme bi ñu ñëwee parce que ñoom la ñuy liggéeyal donc kon war nañu mën a xoolaat nag roy du ñuy wax nag ne ndaw ñi dañ leen di jox toor waaye dañuy laawi biir joxe suñu xalaat rek que ni jàpp nañ ne liy defar Sénégal ba tax kenn ku ne gis ci boppam fii ci biir réew mi lay jógee waaye du nekk lu ñuy jagaani. wax nga dëgg loolu mooy li ci nekk réew yooyu itam am nañu fulla ci nañu organiser ndax dañoo takk seen digg bu yàgg defar seen réew ba mu jag xam la koy yàq ak la koy defar ñu ñàkk ko kon nag du ñu bàyyi ku lànk bañ a defarum réewam ba pare wëlbatiku ñu yàq seenum réew ñoom moo tax ñu wut ay bunt yoo xam ne fa ngay mën a jaare pour dugg waaye loolu it damay dellu siwaat ci ñi nga xam ne ñoo koy bëtt di dem ci wàllu jàng ak yar ndax dafa am ay yoon yu normal yoo xam ni boo fa jaaree da ngay am sécurité da ngay am assurance am yoo xam ne boo fa xasee jaare amuloo sécurité amuloo assurance te yonent bi def ni waa atul buyuuta min abwaabihaa boo dee dugg ci kër da ngay jaar ci buntu ba boo dugg ci néeg da ngay jaar ci buntu boo dugg ci réew da ngay jaar ci buntu ba mais jaar ci wetañaamu wóorul waaye tudd nga it ñoo xam ni ak wërsëgu leen yàlla jox wërsëg yàlla moo koy tàggat jox ko neex wax na ko sax bari na nag kuy wax ni dinaa am alal ndax sama fit may na ma ko fitam wu rëy woowu mujj na kaso la àgg laata muy àgg ci alal kaso dogale na ko bari na it ku ni dinaa am alal ndax am naa fit wala am naa dooleem jooju ak fitam woowu mi ngi ci biir bàmmeel te àggul ci alal yàlla moo koy wërsëg yàlla moo koy tàggati nit yow li ñu la sant mooy sabab loolu defal yi nga war a def yëpp pour am te teg ko ci yoon bu la yàlla joxee nga xam ne am nga bu la yàlla xañee nga xam ne mooy xañee Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nag nee na fépp fu góor àgg fexe leen ba àgg fa ci yitte ci xam-xam ci alal benn ngeen àgg mbaa ngeen dee ca yoon wa ñu suul leen fa ñu suul waa Badar ña ndax waa Badar ña dañ nekk xàndoor bu demee ci waar wàcc na fa ñu daanu kenn du ne accam mu ne nag defal effort ci yitte fu góor àgg nga àgg fa comme yaa ngi ci effort bi nag boo dee ci yoon wi ñu suul la fa ñu suul waa Badar ya waaw ndax ña àgg yàlla leen àggale waaw kon tabarakallahu ñooñu tamit di tabarakallahu borom yi alal ñoom it am nañ ci d'une part responsabilité
te gis nga Sénégal ni mu bëree ay ñaata nit lañu ñaata habitant Sénégal population bi wax nañu 17 millions ñetti nit nga ma fi tuddal di wax ne ay boroomi alal lañu su ma la wàññiloo woon doo passé fukki nit est-ce que loolu jaadu na est-ce que loolu dëgg la est-ce que loolu dëgg la 17 millions fukki nit dong ñoo ci am alal fukki nit ñoo ci weeru la seen alal weeru waaye am nañu am lu dul jeex ñooñu am nañ ci part de responsabilité ndax bu la yàlla mayee nga mën a dimbali junni ba duñu souffrir duñu xiif duñu feebar te fajuwuñu duñu leen génn luyaas nga am moyen wu dimbali junni ba xam ni mën ngeen a dimbali ba pare nga lànk bañ leen a dimbali donte yàlla lay fay yàmm sa la lew na la bu ëllëgee yàlla dina la laaj sa alal foo ko dugaloon te bu fekkee ni dinañ la laaj sa alal foo ko dugaloon bu la yàlla gërëmul ci jëf ju baax dina la laaj foo ko jëlee te bu la yàlla audité foo ko jëlee benn dërëm dong bu lewul mën na la cee sanctionné kon tee boog junni boobu nga xam ne man ngeen leen a dimbali nga dimbali leen bu ëllëgee dërëm boobu nekk avocat sol robb plaidel la dërëm yi nga xam ne moo jóge foo xam ne am na ci yoo xam ne setul wala boog nga mën a dimbali junni waaye muuroo nga derub ku ñàkk wala sol nga mbubum ku ñàkk bañi ñàkk def la jàpp ni yow yaa ngi ñoom a yem nga bañ leen a ndax nga mucc ci bañ leen a dimbali am na bari na fi am na ñu am ba giijal sol mbubum ku ñàkk ndax di ko làqatoo bu fekkee junni bari na nga dimbali ki nga mën a dimbali Sénégal wax nañ ne alal ji fi nekk ñu moom ko moo xam ci biir banque yi lañ ko denc moo xam ci biir kër yi lañ ko denc moo xam ñu rawale ko bitim réew ca banque ya bu ñu delloosi woon lépp amaana bu ñu ko doon séddalee sénégalais bu nekk mën nga am milliard waaye bu fekkee ni benn nit day yore ravitaillement million nit boof ya mel moom rek mais loolu njëppite suñu borom mën na leen a dab merum suñu borom mën na leen a dab te Serigne Cheikh nee na Seydi Hadji Malick daf daan wax ni yàlla bu nu merum yàlla bett ndax bu meree dootu respecté délai yi day réagir te saasa El Hadj Abdou Aziz daf daan toog ba yàgg mu ne na ngeen saraxe pomme saraxe orange saraxe banana te na ngeen seet bi gën a rafet banana Côte d'Ivoire bu baax bi pomme Maroc bi na ngeen ko saraxe borom kër bu ne di ko saraxe xam nga lu tax yàlla xamaloon na ko ne am na ci dëkk bi ñoo xam ni pomme bi ak orange bi ak banana bi seen lañ ci am borom alal yi gaari seen oto di ko jënd def ko ci seen maal di ko def ci seen i congélateur wala seen i frigo seen lañ ci am te boo leen joxoon ñaar téeméer pour ñu jënde ko orange wala banana wala pomme duñ ko jëndee liibaru ceebay gën di priorité ci ñoom lenn rek mooy mën a tax ñu ñam pomme wala orange wala banana nga jënd jëmmi pomme bi ak jëmmi orange bi wala jëmmi banana bi jox leen ko ñu rus koo jaay nga xàmp ko dagg ca jox seen doom bu dul loolu duñ ko mus est-ce que loolu baax na ci réew am réew genn wàlla gi di lekk yàpp wa di lekk fruit ya di naan yu sedd ya ña ca des di naan ndox mu tàng te gën fuuf ndax bari na koo jàpp ni yaa ko gën ndax am boo am bu dee xam-xam mën na laa jàngal ay at bu dee doole mën na laa dóor ba yeew la bu dee ndey moo la gën a liggéey moo la gën ndey fop li ndeyam daan respecté sa baay waajuram respecté wu ko noonu yaayum respecté ko noonu sa baay waaye yàlla ci maandoom doxale ni muy doxale jox na la lu kawe la mu ko jox nga dem ba di ko jaay ni yaa ko gën moo tax wax naa ko ci benn sortie ma ne bu la yàlla yëkkatee teg la ci kaw nit ñi xam nga loo delloo yàlla njukkal yëkkatil sa bopp yow yëkkatil nit ñi teg ko ci sa bopp yow du yow yàlla la yëkkat teg la ci kaw nit ñi yëkkatil nit ñi teg ko ci sa bopp wàcc sa bopp parce que ndomb ak tànk du sax lu ñu la ràng rek la dem jamono la ko ràng dem bu dellu see wékki ko keneen ndax loo doon du sotti ndomb ak tànk jamono la koy wékk ni ma dem te ñëw bu ñëwee wékki ko keneen ndax loo doon am na ku ko doonoon te doonatu ko moo tax ndomb ak tànk jarul bew jarul fuuyu xam nga ki xam dëgg bu la yàlla joxee pouvoir boo xam ni ñu la dàq jàng fop dàq laa jaamu yàlla fop gën laa sono ndey fop ñu ngi fi yàlla tëb leen jox la ko
boo dee nit kuy xalaat boo dul baadoo la wàcceel sa bopp boo dajeeg ñoom rek damm sa pouvoir waaye pouvoir bu la yàlla jox bu dee alal la boo dajeeg ñoom wan leen ko fi ngay tàmbalee mooy nëbbutu sori leen dëkk foo xam duñu mën a am accès ci yow loolu benn la ci. am na ci ñoo xam ne dañuy ne ci sa biir di la xëllantoo li ñu yor di ko lekk ci sa kanam ngir kokkuli la am na ñoo xam ni pouvoiru béréb place la ndombok tànk guñ la jox nga nekk ci benn poste di fa liggéey nekk fa directeur wala nga nekk fa yor fa daal ndomba tànk fi ngay tàmbalee mooy bu nit ñëwee rek nga suufeel ko nga minimiser ko doyadal ko sewal ko. léeg-léeg gis nga ci borom alal lu mel noonu sax sa mbokk mu lu baax yéen la jàmm ne la diw ni ma ko gisee ci koñ bi dafa mel ni sonnoon na de dafa mel ni soxla na ndimbal de nga naan ko bon mais man yëguma ko waxuma ko maanaam xaw ko yaa ngi xaar mu ñëw wax la soxla. mais wax naa la ko ci benn sortie man la Wilane jullit bu am soxla nga dimbali ko génne ko ci soxlaam aka am solo aka baax aka bari yiw mais li ëpp solo mooy nga dimbali ko fajal ko soxlaam bala moo weer boppam bala moo weeru boo ko nandee rek boo ko jëlee rek dogale ko gaaw bala moo weer boppam looloo gën a baax ndax ki ni salaamaaleykum nga xool xar kanamam xool na muy toogee nga xam ne fauteuil bi sax ñemewul a toog ci fauteuil ba mu jeex ndeysaan ma ngay cof fauteuil bi di toog te cat la ndax xaw a ragal ndax sonn na soxla na mu wóor la ni kii dafa am soxla xam nga ko yaa gën a xam ne nit ko am soxla boo gisee xam ko li gën a rafet mooy nga dogale ko. waaw ku baax na nga def waaye yow dafa nii gëj naa la gis te yow de xam naa ne xaaral sax am na sax lu ma ni soroon daal di dugg ci biir génne lu takku jox ko du wax da lay ñaanal gërëm la dem mais du wax te boo ko deful woon mu wax rawatina nag ki gën a yées nag mooy ki nga xam ne da koy déglu ba mu yulliku ba wax boppam yépp vie privée am nga gàntu ko te fekk yoroo ko sax moo tane waaye fekk yaa ngi ko yor nga gàntu ko te fekk yoroo ko moo tane. nga gàntu ko te fekk yor nga ko moo yées mais nga gàntu ko te fekk yaa ngi ko yor moo yées waaye la ci gën a yéesati mooy da nga koy booleeg weer keneen ko fi jege léegi. déedéet da ngay yàq daru keneen ni ko léegi la ma diw di woo wala léegi la fa diw di jógee di wax li ngay wax nii waaye nangam laa ko wax yow kay comme gàntu nga gàntu rek waaye bul yàq daru kenn. kon nag am nañu ci responsabilité ñoom borom alal yi. te wax naa la ba tey ni milliard du wërsëgu kenn nit ku ko yàlla jox daf laa séddale loo benn nga dégg ko séddale am barke am ñaan wala nga ñàkk koo dégg doo am barke doo am ñaan te sëriñ Abdou Al Amin nee na gudd fan yomb naa fàggu fexeel ba ñela naan yal na nga gën a gudd fan ëpp ñela naan yal na nga gën a gàttu yal na nga gàttu fan rek fexeel ba ñela naan yal na nga gudd fan ëpp ñela naan yal na nga gàttu fan kon Wilane nit ñi nañu nañu wàcc kaw wóorut boo jekkee di rek fekk si nit suuf si nga la yonent bi ni man tawaada lillahi rafaahu ku wàcc sa bopp te yàlla tax yàlla yëkkati la maa ngi interpellé borom ndombay tànk yi président yeeg ministre yeeg député yeeg DG yi gis nga même bu fekkee ni jaami yàlla yi da nga leen di gàntal toogal bu ñëwee nga gàntal leen waaye bu leen sonal ci jaabante bu leen toroxal ci téléphone bu leen sonal ci téléphone xam nga ne Harouna Rachid bi ko délégation bi ñëw di seet si mu may leen audience xale bu ndaw nekk ca mu daal di gis boppam daal ni man daal sama nguur gi ak sama palais bi daal léegi sofentel nañ ko ba xale yu tuuti sax ñu leen di indi ci palais bi xale bi duñu bëreet ni ko buur man de nga may ma rek ma sànni ci kàddu dem nanu ba amatunu deret ndax xiif amatunu yàpp ndax xiif suñuy xel jaxasoo na ndax xiif alal ji nga xam ne yéen a ko méngoo yor ko ci seen loxo dama lay wax ni dama lay ñaan bu dee noo ko moom jox leen nu ko noo ngi dee bu dee yàlla ko moom jox leen ko jaame yàlla yàlla gërëm leen bu dee yéen a ko moom jox leen nu ko yàlla fay leen. Harouna Rachid daanu fu suuf daani kii kay du xale na ko du xale kay day mbuusum gone muñ def yàpp mag léegi nga daje xale boo xam ni mbuusum gone muñ def yàpp mag la feete Kajoor xam nga nuñ koy wooyee dundung keeba xaw ma lu dundung keeba am ñu naan dinding keeba waaye daal nee nañu
léeg-léeg nga dégg mag mu la nii bi lay yewee dinding keeba mbuusum gone muñ def yàpp mag xaw ma nag turu woowu turu joolaa la wala turu soose waaye daal dégg naa mag ñu naan yewee dundung keeba mbuusum gone muñ def yàpp mag mais kooku jooju wax kuy borom xel war nga ci mën a xalaat. xam naa ne thème bi moom élargi nañ ko lool yaatu na lool ndax solidarité fay na ci biir te li ñu taxoon jóg rek mooy mbëkk bi nga xam ne xale yi ñu ngi koy mbëkk di jaar ci géej gi di dem te li ciy des bëri lool ba kenn xamul nu mu toll mu nekk problème bu war a posé wu nag ci penc mi ñëpp waxtaan ci te ku ci wax nga wax ci yiw wax ci luy defal wax ci luy dalal tabaarakallaahu loolu nag ki la jaar ba waxee surtout responsabilité yëpp wane ne ñiy fay di liggéeyloo nit ñi leen fay lu baax ñi yàlla may alal nañuy dimbali nit ñi te di ko def ci façon bu ànd ak dignité ndax tabaarakallaahu nit da nga ko dimbali sax mu dem la mu doon wut nga jox ko ba mu am ko ba mu wóor ne maanaam ki doon ut 20 junne am na ko ba noppi waaye bi muy dem yóbbaale na gàcce yóbbaale na kersa tabaarakallaahu ndax na nga ko koy joxe rek kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax dafa am benn góor goo xam ne ca dëkk ba la nekkoon Saalum mu tukki dem tool àll ba tabaarakallaahu kër ga lakk ginnaawam bi mu ñëwee rek mu dëgmal kër gi rek ñëpp di jàmbat lakk gi mu ne mbaa pajaas ba lakkul ñu ne ko pajaas ba lakk na ki mu ne kon xëy xam na fa tabaarakallaahu xëy xam na ndax la mu amul lépp ndekee ñi di ko yërëm mu ngi ko rënk ca pajaas ba waaw moo tax ba mu ñëwee la mu njëkk laa ci mooy mbaa pajaas ba lakkul ñu ne ko lakk na mu ne kon xëy xam na waaw tabaarakallaahu kon bëri na koy yërëm te fekk mu la ëppale loolu nag jikko melokaan bu bon la yàlla ci yàlla musal waaw yàlla ci yàlla musal foo toog di jàmbat di ñaxtu te yaa ngi yor loo xam ne boo ko génnoon ñëpp jëriñu ci waaw kon oustaz ñi ngi lay gërëm di la ñaanal tabaarakallaahu yi ngay dëgmal yëpp yàlla defal la ci ndam tabaarakallaahu tukki farate yi ngay dëgmal yëpp yàlla defal la ci ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu